aminene dula setanga finya wakhna ko tele wakhna karajo finya el dugal jaal mele finya el dugal jaal mele finya el dugal jaal mele rew mi nyaare ye ko mom rew mi nyaare le finya el dugal jaal amina finya el dugal jaal. Now, jox lima war wala nga xolno ma def ak ma dem sama kër ya mais nabu jigen day am sutura yow sutura ñaata fan ma sutura la nek sa kër gi di muñ madam gi ñoo bëgg ngay lem mala kay muñal dama ci sonu nak xalé bu ndaw nga tak and ko ku nek bëggoon ko nak mu ñew sey mais yow xam nga li du ci man li du ci man ba nga wono def mais man ñaata jabar la yoré waay mu sama sey jabar dama la jënd sa ñaari jabar xalé bu ndaw nga tak de ñoo ñu ay mère la li jënté wu ma len yow xam nga ni man dara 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 jottuma ya ngi may dégg dara jottuma manam est ce que vous venez batay quand de vous yar deugul mo wax la li stress la xolal no def ci man xale bu ndaw nga tak ni nga ba ngay jogge suñu kër gele ku nekk bëggul na mëna bëñu ko wax xamul no may def nga ba nga ma delu suñu kër dina gis ko ma tak ku yor na manal ma lepp nak mais li stress la sama container bu daanu ci geej ak xam nga ligue affaire yoy stress bi yag na may mu dugg fi mu wara dugg lepp na safara wala xaar xolal lo man ci man dama sonu dama soxla sama bop defal mais dara dara defal li nga bëgg may ma sama may ma ta xara mu dugg ma wara dugg bu ma sonan ta wax ji nak bëgguma muy jëm kaw bo bañé ko la plé yaangi ko dégg li ma la xala bu ndaw nga tak do ma sonan yow minuy ba neugën ci yaangi top sama nopi wax amul sutura ma soxla sama bop da may wax ba rew yëm defal effet bo defé effet kenn du la wo dina tajé ci sen te gëy defal bu def ma sonal way yow yow lan nga bëgg yow nga def la war wa xara mu dugg fi ma wara dugg xamu dugg fi wala dugg xol o li jottu may ma dama nek ci stress man dama wër dara jottuma ko dugg sama yon nekku geey defal li gaw sama soxla sama bop ma sonal nak ki da xamu sa ko ci dey ko wedi yow bu la nexe sa bu wër ci aduna bu wër sax baxna wala li jeen bu wër alu wa tatastu ci lo nek baye ci jam ana aminum def ba mi ngi tane rek non billahi dama fay bëgg ñew mais xam nga dang fay ñew des fois bu la gisé day melni gis la gis bu ti tammi la yamale motax des fois dama fu bëgg ñew man sax ma ngi xalaat pour outol ko médecin bo xamanteni spécial day nek fofu ak mom wa pour mën ko suivre. Non, xam nga li olof di wax nan fourna bu teew boy côté yep lañ ko yobé yeen xol len côté traditionnel bi ñun ñu xol côté moderne bi amna yaakaar ni médecin bi mako war outal que ni bu nit ñew affaire dina changer. Non, namu nako trop billahi mom moy sama wétal xam nga sama xarit la len rek la bëgg nak tam non wi wa len rek la bëgg nga fexé ma am ay vidéo parce que namu nako trop tellement manque tellement. Yo defal ma lool rek yow lo bëgg yalla nay jamm wa baxna amul problème xolal prend bien soin d'elle nak après na la buña yow bul wax dara ñoo fa voilà merci beaucoup dessal namu na ko nak elle me manque beaucoup dañu jël lepp tekku ci loxoy yalla inshallah ça va passer. Ordonnance. Ami. Ami, lan moko wara dal bu am ordonnance tay gu moko. No li du deug.
way yow alhamdulillah rabbil alamin no xaram li di dugal xaram mo baaje ami dafa eum xalib eumbal na ko yow no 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 li c'est des rêves luma don xaar ay ane yalla may na ma dom man ma eumbal xalib yow xalib am do dir amagul do defal da eumbu na rek way amagul do alhamdulillah rabbil alamin way kay li tax ami di dof dof lu di maté ka gajjé ka lu ko neex mu def ci kër eum wa ki nak da ki ah ma kep caprice am gi mi ngi bëgg bari nak no xaar mu asso jërul woté jërul siwal té ma sol chaaya way li dé bonheur bi mo ak sama add de tay ji alhamdulillah rabbil alamin yalla yow yaay buru mag yow mi nga xamanteni kula ma sa ñaan may goko ya ma may li mag lay sante bi regeul alhamdulillah haro li nu fel mom garde rek mo ci ba da re xol deug wa yak nay xalaat Sofia la no Sofia Sofia ñi ma wulli kon Sofia dafa dem Serigne Touki nga xamanteni modi ami no Sofia ñi ma wulli kon gala ji ma gis ci suufa lal bi yep Sofia mo dem Serigne Touki ami pour mu dof mais Sofia du jigen bu bax kon man ndakate man jigen gi ma tak du jigen gu bax dafa dem Serigne Touti sama ñaarel pour mu dof non li montane mom seyna ñaat at munta am do motax mu Serigne Touti ami pour lan bu eumbe mu dadi dof wala mu nek ci ay tolof tolof non dina xamanteni nak tay lay xam fan la sama degré tollu ci ami ndax buy dugg ci kër gi makoy may batam parce que dom lu neex lo xamanteni mang koy wër bo ba legi munu mako am mo munta am dom seyna ñaata at munta am dom ami ñew bëgg ma indil trésor mom mu koy Serigne Touti non non Salam alaikum. Nabu. Enero rek mom. Xol tabre yepp. Nabu. Na may wona fo manan way. Taru daralu may enero yu bari. Man dal jahal no. Nabu. Nabu. Kiran da ko gen. Nabu Sa fo koy lijeunte ken comprendre ken han na warra jël kër gi bay ko ni dem tejj ko dem yoram ta xamne man heure bi lay wacc mom mo ayé mais ba kañ
do comprendre fim tole bo waxe ñu ni sey bu bes du go ci am li man li da comprendre ma dal mo rek lo bay bayal day wéy xaram comprendre mu li quoi bagum jëm liggéey ba ñu wa ayef yi wara ñew ñu wara tégal ndox ngam ah do ñew do fekk ñu tej appartement tej kër gi dem seen yoon Allo Nabo ça va Mais yow fan nga dem ba heure bi tej keur gi bayiko ni ma ngi waccu fekkuma fi kenn yow fekk fi ño xamne dama lol bakkañ Ah Mais war nga dem bayi keur gi ni nga ma ngi wax ngay wax Non man comprendre non oui ma Ah bon Yow kon yow Yow dis oui ma deglu ma wax la xam nga luma lay xamal non deglu ma wax la non tout sauf ça kon yow buma setlo yow da nga fay yow lan bat non lolou du mag yow ñokoy wax say wajur yi mala mayon oui ma non xolal waxu mag yow non oui ma d'accord na la fekk sa keur nday rek et puis li bakagn ma fekkal sa keur nday sa keur bay non du doon lo xamanteni dama koy wajj xaramu dugg sans sol xepo ndox legi ñew fekkal ko bu yow da nga yaakar ni man samay wa lepp li ngay manigance yep xamna ko mais dafa ndank yar may renge njulo manjay Now, jël ko yobbu ko sama kër dekkoko dekkal dara manki wu ngi ni waye mom mi dey mu nek ko xamanteni ni ku doy war bi ci jekk mu nek ku ñak sutura sey nak mom neeku ci mom mu nek ku yare du ko ku rew waaw ngeen bal ma rek ndax itam li nga xamanteni mo am mom la lay wax mom nabu mi xawi sama sutura la bëgg ta duma ko nangu rewande lamay bëgg wante duma ko nangu nam top ci wu mako ngir li mako bëgg waye ñun ci sunu diine dañ ni sa jabar bu xey fay dem kër wajuram solal say dal top ko ba tax nak mu sol samay dal ngir top ci ko fek ko fi yow mi ndem amone yene ak yakar yeb fek fi bayam nak waye na munuma fi fek bayam ba xamna waaw xamna lepp mom nak dama bëgg ngeen wax ak mom mu am yar ak teggil tok sey munuko mu wax lim bëgg ha kili fi ngeen jaay sa ñew tay bi de utu na sa ñew waaw ñu ne bëggu ñu nga fi ñewé ni ndax nabu mi nan la ko may ñu nek xalé bu ndaw ki xalé la yow ya koy jër agali yaram xalé bu duñ ko yar ah way ngay naxtaan ak mom ndax ki xalé la biñ la kay may xalé bu ndaw la wax na la ko neena la nabu mi xalé bu tuti la yaay kër bi neneen jël ko xalé la wala dara ndax mo mënum dara ki manu jimu te do tak xale bu ndaw nak yaay nak tek ko ci keur diko xole waxate ngi nabu deglu rek damay waxate ngi ñak yar gaag mom man na taxaw wax li xeyna estel sama japp wala ciono ñaata morom la yore yorna ay morom keur ga
ki ma fanane bi la war ci mom def nako kon tay ji lolou bu amé mu xamanteni amna lu mu dabé mais wara taxaw fi wara ma dëkk bi takki roño ñew ba tok fi sa karam nday di wax wax ji lolou ba nga rafet gey ki xala bu ndaw ta xala bu ndaw da am ni soxna nak bu re SLS la japp nga dem faju ji ñew naxtan sa jabar ji delu ci ka ki xala la soxna ci mom mi waxtan na mom ci lolou neena ko da am lo xamanteni ni xeyna ma naam stress wala ciono mu ñul ma mu lank ma xey liggey mu xey takki bagasam ñew fi dila waxon ci mi wax man xamna sama bop stress bopo mo yag ni nga do tak xale bu ndaw la takko ci keur 5 jours sa yi mu ko tap tap lene jero franc la may dikke mo ngi mi tak xale bu ndaw la mel ni ma wara mel dang ma jelle ci loxo manalo ma dang may baye tamit nak ma ñew dox sa keur yi ay ya ni ba ah dama nga faju ci rek nabu manalo ma dara ko may nga ne man ma baye la man gey bo manu da ngay baye nako waxuma waxu bo manu la bo mané man xamna ni man na man man na 100% lay dem lo man waye lima lay laaj moy yow da may laaj ban façon baye waye tam na xalé bu ndaw ñu war ko teggal ci sabar nga wara xey ni ñu jaata yu mbé dekk bi riir manalu ma dara duma baye nga dem li sa day tumar sama do nak ta bo ba legi nak tamit han bu deful bo deful da real zero timin te ñu tumal sama dom geete nga dem faju ji rek geey dama faju rek yeen bu ma len topé ngeen indil ma riir bo xamé duma xam fan la jëm légui mom na wax len ko mu jëli bagasam delu wala mu wax limu bëgg ñu def ko mu ngi di yaa ci zero ko manu dara ko ma jëm kon yow da nga bëgg kula may sabat ah bo mu ko man yu may fi di légui ak ma ka man waye nak deugul mooy sey sey wo sabat ngay ñaan man na la ko may ci condition gis nga li ma defon ci yow bari na lol soko dajale bu ma tek ko fi tay kon deugul rek deugul jigen ken du ko may di ko jaajat kon wara tok ñaan baat mo ñaan baat su fekke man nañ ko dajal umpu la won ni 1 million 500 la ko yang may deg deugul rek waaw di dem sama garage dañé papa fi mu jojtuma may yeke toat 1 million jox 1 million lan yang may deg koko jox nga ne papa mo bayam ah di jay yamatul fo neena tumal rek fi newul deglu rek bañu dem ci jakka ja bañu dem sa jakka ja mu wax ak ni mo yebal ñu xamal ma ni nangam ak nangam ma yëkëtuat 1 million jox cien nga 50000 la mom lañ ko jox man la ñu moy 50000 la man dal xamna ne xeyma na lima joxe mat na 4 million 500 su fekkenté ni mu ngi fi ngeen dajalé ko jox mako man mom limu bëgg mu def ko comme ñom jikoy xalal sama nijaay neew fi da tukki sama nijaay dafa tukki da ngay dem ba mu ñew xamna ne sa nijaay du fi nekk bax nak la bo taxawé fi nan 50000 la jox damay am luma leer ndax sa nijaay sama koppar yoy la dajalé nan da ka jëlëm ñaarël guddiñ tolli ma nga li ndëmé gey juumo sa nijaay joju gey dama lay lax juumo kancor la say say la waron nako fe fek nako waye xam nga ni yow mi recco go sama loxo ndax sama 4 million nako sa ni sa papa takam ñaar lolu man sa papa mom luñ ko waxal mom ndax luñ def mom sa doxan rek lay def ni waxa tay ni ñak yar gi ñi wax ki warna tok nan papa am bëgg jigeel dama rek ga fa jog jamm di len waxtanaat dama rek ba sama nijaay ñew baat bo muy baat bo mu bëgg dal dama rek ba sama nijaay 4500 ko teggo fi sa nijaay dafa ko dafa tam ñaare mom ko kon dama tukki ñaare la dam tak yu mu dem lu ne ne lolu ñuy waxat la ba sa papa ñew fi lolu ba sa papa ñew fi bu ñew fi papa mom wax mako ndax mom jigeen mo koy dundal wa baxna am bu def fi ma fogal na sax keur gi ken nek fi ma ñew fekk la nek gay lay def nek gi lu ñam ya nek di ñu wër ba son do ñu gis naw tal nga ami mu dem man fim toll ni keur gi wolatuma ci ben espace bu dul espace bi gento dara jottu la yow ya yes yow ya bon yow do nit ku bax man yow lay waxal man tu parle avec toi yow ni nga def noko mené mo def man ma yakaron ni jigen ñep yow ya ci gën ndak te yow ya gëna yees ci jigen ñi ma xam
yeugue ni ami elle est en état de grossesse nga dem liguey ko nawtal ko mu genn keur gi ma ñew fekk mu rajexé keur gi yépp dama yegg buñ waxé ngay mi kar yegg sa def sa bop tubab té do benn tubab mais j'ai pas compris man fum tolni ma ngi melni ku gentel lu xew lal la t'as pas compris li lal la buñ waxé nga def sa bop tubab ndakaté serigne yo serigne ngay nekk ku deg beccuk suba ngon di war khatim gudi khatim beccuk tel say loxo. Mais attends, tu as amul mal... amul lo may expliquer pour me comprendre. Tu as mal compris. Amul mal compris. Du li nga fop. Du may fop li pour lan la? Li du lu nga fop sama collègue bi momo yobbu ci ben serigne munema bëgg sama kër gi am jamm parce que da gis ni dama jax. Yow kër gi musul ñak jamm. Yow lan mo la manké? Dama bëggon ñu gëna don ben rek lool mo. Don ben ba ci lan ngay liggéey doomu jambour nawtal ko. Yow man est ce que liggéey yow ma sax ci yow ma nobla mais attends ya nga melni kuma xamul yow dama xamé ak liggéey yaata wala yena nit lu ba budé da nga faux nak ah man ma faux yow da nga faux li yow bu ngeen jugé di mi kar eh man nga deglu ma la wax trop c'est trop bo ba légui ya nga def ma nopi nga jappé ma dof yeen goori tay da ngeen yam jabar bu len bëgg mbolé lu ko nexal lu ko nakari au lieu ngeen gën ko tiyé ci qualité ngeen jappé ko dof man nak duma dof bi nga bax li mo sama beugel ci yow moma tak fi budé ci lolu dang ma ci naré beugel gogou nak genn tay nga nopp prate bagage ci yow dama meso man nga tey ci yow doos nga ram na am lu wolo xolal fum yam nek sama yoon nek ci man je ne suis même plus heureuse dans cette maison bo ba xolal ndok la wa ndok prate bagage passé nana je m'en fous je m'en fous fay dama beug dé ñu nga likal likal say tuba yu bon yow xana tay la lepp du bon ci man xana tay la lepp du bon yow sama lepp la neexon xana tay ni ra ngeen man mané nga nopi la wax neexatuma parce que ñaarel xartu ci geureum bang ko ligéyé mu genn kër gi dof gaddu ay bagage am la paré ci yow xolox de ma maison man ma fi dul nek dila convaincre lo japp lool la lo xalat lool la je m'en fous xolal ndox sax nak ma ngi dem